jërë ngeen jëf ak Mbaye le procureur ci biir tribunal ak monsieur le juge comment tu vas procureur ça va et toi mais lu xew ci tribunal bi tey jooyu xol yi bari na trop si procureur affaire bu doy waar métti te yéema lool teg ci ñàkki teggin ah bon tegal ma gis comme dab lu mu garaaw dama koy teg ci kot benn xale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo xam ndey ma baay mais loolu de question ku ne xam na ne Baye Abdallah mooy waajuram mu góor te ki yaa Amina mooy waajuram mu jigéen te booy laajaat nga xam ni ngay posé sa question ki gën ci lu yàlla bind ngay laaj ay waajuram. suñu yoon daane ci ndey baay nga ne lan mais kii dafa dof wala day mag mu xamadi nañ waxante rek dëgg looloo mën a nekk kay te sax da nga naan lijjanti woo ko mais ñun waa kër rasulillah ñu ngi koy lijjanti bu wér. yonent bi moo nu gën ndey baay voilà ba nga xamee ne moo ñu gën ndey ak baay nag nga war a xam bu baax def attention ci booy wax ci ay waajuram. xanaa yow la gën ndey ak baay man sama ndey ak sama baay ñoo gën ndey ak baay yonent bi subhanallah. la ilaha illallah astafurlah mais kii dafa tux bon wala dafa foon mais wala pon mais bari. moo ma jaaw ba tax mu mën a yëkkati kàddu yu ñaaw yi di ko jëmale ci Muhammad rasulillahi nga xam ne lu yàlla bind moo tax ba tax na tribunal bi la ñamal nu mu mës a ñamalee kenn tey ci àdduna déedéet monsieur le procureur bul waxee nii non kii li mu def mënuma ko baal mënuma ko pardonné ndax Muhammad rasulillahi mi mu laal ba yëngal suñu xol yi keroog ba ko waa màkk sëkk tëlee di ko sànni doj ba deretam di nàcc yàlla ne ko deret ji bu laale suuf rek ma alal leen ñun ñëpp keroog moom moo doon karal boppam deret ja ca loxoom yu sell ya ngir bañ mu laal suuf keroog bi ko yàlla nii boo joxee ndigal ñu boole ñaari montagne yu mag yi ci màkk seen kaw dana ko jéggal leen dañ maa xamul rek buñ ma xamee dañ ma topp nga xool Cheikh Amadou Bamba sunu waa ji keroog ba ko nasaani fekk ci kër Mbàkke Baari seen jaas yi dal ci période sàkkat yi ma ngay bind xas de rabbi naasam keroog ba mu àggee ci yaa maalikal mulki yaa man jàllaa xawale yàlla yebal li ahlu badri ne lu ci Amadou Bamba teg rek leen ko def bu leen ngeen ne rey nañ leen rey bu nee na ngeen alal ngeen ne alal bu ne yaa maalikal mulki yaa man jàllaa daan ngi sama gars yi maa ngi leen di tuddee ziare sujet bi ñoo ko gisandoo muy affaire Moustapha Diakhaté bi ñoom te li nga xam ne def na ko wax ju rëy wax ju ñaaw wax dëgg yàlla waaye après tout génn jégalu ko kon dañ koy daal di jégal rek mais dañuy rappelé tuuti rek pour ñu gën a bàyyi xel ci yu mel nii xam na ci loo xam ne si ni baaxul jekkul rafetul wax di réccu mais musiba gënu ko rëy xam nañ ne nag njumte mënut a ñàkk mais am na yoo xam ne si des koy moytu saa yu njumte yi rëy yi ku ne da nga ko war a moytu. nga war a moytu bu baax ndax affaire diini du loo xam ne ku jukk wax ci dafa am ñu comme moom spécial mooy ñu ko jàng maîtriser ko ñooñu ñoo war a wax ci deman bu ne nag dafa am ñu ci war a wax te Moustapha Diakhaté li ñu la wooyee mooy pour débat politique entre Ousmane Sonko ak xale bu jigéen bi ndax moom la du moom yamal ci loolu boobu ñu la ngir diine bu ci dugal Muhammad rasulillah mi nga xam ne si ne moom lañu yàlla booleel bu dugg ci affaire yooyu sax affaire yi nañ ko bàyyi ñi nga xam ne si ne ñoom moom lañ jàng ci loolu la ñu dox mais comme que ci mënu woo ci côté boobu yamal fi nga war a yam xam sa bopp bu ko defee jàmm ne ñooy moo gën amul li lépp mën na la ci bañ a fekk coow lu rëy la ci topp waaw mooy loolu daal buñ la invité ci débat xamal li nga war a wax xam fi nga war a yam ñoom te ne mënut a ñàkk mais li nga juumee dafa rëy li nga wax dafa rëy trop te daa mel ne da nga kaa répété ndax da nga ne moo soon naa wax benn waaye mu ne ma yonent bi moo ñu gën ay waajur nga ne ko xanaa yow la gën say waajur kon dafa mel ne yow li nga wax nii da nga ko répété kon loolu de ma tënul noonu loolu baaxul jégal nañ la bu baax a baax nag dama part jégal naa la man di ñaan Sénégal yëpp ñu jégal la te ragal ñu njort naa ne jégal nañ la ndax ñoom bëgguñu ku du rasulillah te ci moom la ñu roy te du daan jégal di jélale kon dañ la jégal kon ñu ngi leen jaajëfal sama gars yëpp a beneen incha allah ak yeneen i jugé di leen wax ngeen woy di gën a abonné wu suñu chaîne di gën di partagé ak di commentaire sem ñu gën a wéy di ànd ak yéen ci liggéey bi yaa ngeen jëf ba beneen incha allah